أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen zaara di leen baalaax di leen ko baal di ñaan borom bi boole ñu jéggal di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen leçon 6e ci fere ji binti lante woon ak incha allah mu mel ni léegi am na ñaar fukki xaraf ak juróom-ñett ba tey ñu ngi ci maskayat di fàttali ni am na yeneen maska yoo xam ni dafa aajowu ci fer ijji waaye ñun ñu ngi ci maskayat ba léegi incha allah bu ñu jëlee leçon bi 7e bi 8e bi incha allah maskayat day daal di jeex ñu jàll ci beneen maska liñ jotaam ci xaraf yëpp mooy a ba ja da ha wa za ha to ya ka la ma na so a fa do ñu war a jàll ci qo ra sa ta qo ra sa ta qo ra sa ta qo ra sa ta